ci li xew tey ak li nga xamante ni moom la procès verbal yi indi madame Adji Sarr dans le procès verbal ngeen baal ma parce que dama am ay doom te moom sax sama doom la ndax li tax muy sama doom Fabi Rasta Sarr Fabi Sarr muy ko jur fii ma dëkk la dëkk tantam bi ko yore woon ba ñu génne ko ci kër gi fii la dëkk kon doomu ginnaaw raay la doomu dëkk bi la te man fii laa dëkk donc tey lu mu metti metti duma daw ni moom fii la dëkk wax na ci procès verbal bi ni dafa ëmb papaam daf ko génne papaam la veille le surlendemain des faits la Rasta Sarr ñibbisi ginnaaw raay gii fii may romb nii fii la Rasta Sarr ñibbisi fii jóge Gàmbi waaw te moom dafa ne ah ki nga xamante ne mooy papaam daf ko génne kooku xamul sax kañ la gëj gis papaam xam nga nit tamit da ngay waxal rek te yàlla tax affaire bi du Adji Sarr ndax dama bëgg a xam kan mooy Adji Sarr la personne de Adji Sarr ba tax li yëpp am man mii mun naa leen wax benn affaire viol yàgg naa am viol aka yàgg am du lu bees de du lu bees est-ce que viol mës naa am bu amee ampleur nii bu rëyee nii bu magee nii yow benn nit rek ñu jiñ ko dara infiro rek nga ni bërët ne duma dem Oumy Diop yaa ngi may xool nii laa la defal waaw sama doom yi xam nga sama yére yëpp may sol sama doom ñoo ma koy jox kii mag yaayam ñoo bokk ndey ak baay mbubu bi ma sol tey woon Macky Sall comme nee na bëggul ku sol lu xonq ma sol lu xonq ba mu neex jël bandoom bii nga xamante ni léegi daf koo def chiffon teg ko ci kaw donc kooku mi ngi doog a ñibbisi nga ñëw ni Ndeye Khady Ndiaye man sama papa damaa ëmb sama papa génne ma ban papaam xanaa ñetti papa wala ñeent dafa am ci àdduna gis nga procès verbal bi bis bu ko nit ñi liiree ba mu tas non ñëpp loxo yëppay dem ci gémmiñ loxo yëppay dem ci gémmiñ parce que dañuy xam ni c'est fomenté cocoté de toutes pièces complot la du complot sax scénario la boo xamante ne scénariste bi demul jaarul daaray Kocc xam nga nit moom wala nga sew am xel wala lu mais boo xasee ba pata pouf en général doo am xel ce bidon là lu mu defar xam na ni moom mu ko defar wala ñi ko jàppale ba mu defar ko sax xamuñu dara moom naka la mën a bugg a jëlee nit di fexe nit di ko jaay di ko jiiñ pour ñu jiiñ ko viol nga coppati ko foofu dem ne yow yaay jël nag sa 4x4 bu noir dem jëli nit ki ca fañ ko violé le procès verbal parle ngeen baal ma parce que sànq bëggoon naa ko wax d'une première pénétration xam nga lan mooy première pénétration première pénétration mooy maanaam jigéen bu musul sëy ba ñu njëkku ko sëy xale yi jamono ji di xaar war koo tuddee loolu ñuy wax ñi naan nuit de noces ñi naan lune de miel ñi naan jébbale ñi naan nangam tout un chacun a son appellation à faire là-dessus procès verbal boobu ndaw si dafa ne du moins que mësuma def rapport sexuel or que la dame était mariée sëy xaw a tas kër gëm sëy xanaa jëkkër ji dafa yoomoon bon attendez nous on n'est pas xale bi dafa mës a sëyi Adji Rabbit Sarr mi dafa sëyi woon soyez sérieux yéen a gën a xam ne le dossier est vide léegi soxlawu leen lii bi Ousmane Sonko ngeen bëgg a omelette noonu rek parce que daf leen di déranger nu leen Karim di fattee noonu la leen Ousmane Sonko di déranger di leen wàcculoo
Sekk Nango honorable maa ngi lay ziar, tu as été très bien représenté. Dama lay wax dëgg ay wax ponkol mu toll ni ñun màgg ba fu yàlla neex mu ne yàlla fii doy na nga naan ñu première pénétration ñun ñu dëkk fii ci gëble gi xam li xew nag saa yi nu xëyee yëf yi raam jëm ci ñun. léegi kay nit boo xamante ne yow dangaa jàpp ni Ousmane Sonko daf la doon violé mais yow léegi yow yaay laaj Ousmane Sonko kañ la ñëw parce que confrontation Ndeye Khady Ndiaye ak xale bi nee nañ ko est-ce que yow yaa doon laaj Ousmane Sonko kañ la ñëw paa bi mu ni waaw maa ko laaj ponkal mu tol ni Adji Raby Sarr màgg ba doon yàlla fii doy na naan Ousmane Sonko laay xaar te daf may violé léegi kay tuddatul viol ubbi tànk la kot bu fekkente ni thèse bi foofu lañ ko bëgg a yóbbu man maa leen ko yóbbul fu mu nekk man de sama violeur duma ko fa xaarte nag sama violeur duma ne mukk gone ga jóg fi ndax dañ maa war a violer te dans ce rapport il est bien écrit que Adji Sarr moo ni madame Mama Ba moo ko def ci doigt ni ko génn le temps que le client se prépare pour solat yéreem elle passe à l'acte pour woote téléphone selon Mama Ba waaye yéen man waaruma yow ki lay violé nga xam ni bu mama yow am nga sécurité déjà di ndax dañ la ne ñaari nit a ngi nii nañ la àndandoo maase diw ak diw yow bañ la ne nañ leen àndandoo leen ñu maase leen yow nga piis ki ci des ni ko booy génnal waay waaye yéen du ma leen laaj ndax lii viol la bu dee viol am na ndax viol la wala ubbi tànk la ñii ñoo yab nit ñi dëgg-dëgg ñii dañoo yaakaar ni ñun ay imbécile de jëlañ yu ñu wàcce sur terre ni ñu foutez-nous le camp vous êtes des cerveaux vides ne parlez plus dama leen di laaj bu leer dama leen di laaj rek te yàlla rek tax ndax ku ñuy violé di nga wax ki la mën a nekkal sa sécurité ndax police laaj nag gendarmerie ay gendarmerie maa leen bëgg tey woyal naa leen nee naa leen créer fans club protégeons nos gendarmes enquête bu leer nañ dama ne lu enquête bu leer yow ba nga xamee ni Ousmane Sonko yow Adji Sarr saa yoo génne dalay violer pour lan nga ne Mama Ba génnal mu ne Ousmane Sonko moo ma def signe ni ma na Mama Ba génn quelle fabricatrice de complots, quelle menteuse. Je ne veux pas la juger. J'ai une troisième fille de son âge, dont j'ai ma dernière fille qui est plus grande qu'elle quand même, mais elle a presque son âge, sama caat maanaam mais moom moo mën a kàcc yow nga ni kii bu génnee dalay étrangler parce que étrangler bi sax dama ko dégg parce que waa Assemblée nationale dañoo yore benn rapport bu ni ci étranglement or qu'ici le rapport ne parle pas d'étranglement léegi nag sénégalais yi rek laay poser ay questions à savoir qui est Adji Sarr pour se faire escorter la nuit d'un couvre-feu à presque 23 heures passées par une avocate et un médecin. Adji Sarr fort man day doom buñ ma wéela woon xam naa ni kenn du ma escorter Adji Sarr yaa fort Adji Sarr daal ku fort la ku am doole ci réew mi yow ban la wéela yaa naan pare naa wéela nan ma ba noppi kaay leen jël si ma léegi buñ lay jëli laa la wax yow
Je vais répondre à votre question Fatima Rasoul après buñ lay jëli yow yaay woo ki lay jël si parce que violé nan la léegi ki lay jël si moom bu ñëwee di la jël si yow mii yow ko naan yow yaa ko naan ankay avocat laa wax waxuma avocat de avocat laa wax fii ci Sénégal nous en Italie defe naa ni ñun ñëpp avocato la ñuy wax yéen Sénégal yéenay wax avocat ak avocate il faut ngeen yekk ci TE pour que les gens puissent comprendre que là il s'agit d'une et non d'un. Il faut que ça soit clair parce que affaire yi dafa nekk foo xamante ne damaa nekk dafa am fu ma toll foo xam ni information yi bëri nañ te yuux mën naa jib fuñ ko foogewul buñ tegee yëf yi ci yoon rek. awakaata waay ku wax lii xanaa Adji Sarr Mbengue la awakaata waaw li nga xamante ne résidence Mamoun honorable Nango Seck vous avez raison la dame Khady Ndiaye a parlé dans ce procès verbal que restauration wu Adji Sarr mi ngi doon jógee ci résidence Mamoun waa léegi résidence Mamoun man de bala ma faa fay lekk man député bii dama koy dajale ba mën faa nekk yow sa lekk ak sa naan fa la lay jóge kon la question l'interrogation où est Adji Sarr kan mooy Adji Sarr pourquoi une telle escorte au milieu de la nuit que faisait le sieur Mbaye à cette heure de la nuit kan moo rédigé la plainte Adji Sarr ni man te Adji Sarr en question leeral nañ ñi ne ci ay mbokkam li mu am ci njàng soriwul donc cette plainte ne peut pas être rédigée par Adji Sarr incohérence totale même si c'est permis parce que quand booy rédiger plainte su la neexee tu peux te faire assister par ton avocat kenn du ko dindi mun nga ko dara du ko dindi su la neexee tu peux te faire assister par la police amul problème mais nee na moom moo bind plainte bi ak refit donc jàpp naa ni yooyu incohérence Ousmane Sonko woo na ma daf maa yónnee message par le biais d'une sœur ñu ne la ana message bi nga ne message bi effacé naa ko una mafia si nango una mafia plainte affaire bi effacé naa ko Sénégal laay wax de parce que man comme yéen da ngeen may déglu te yàlla rek tax ma bëggu leeral leen te yàlla rek tax ba kenn ku nekk jël say responsabilité